Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 4 3 2 waa Tekkel sa verre yi te fomp si gémmiñ gu tooy gi asal ma xool ay co àggaleel 1 0 top et c'est parti. tey ñoo ngi dalal oustaz Modou Fall ak oustaz Iran Ndao oustaz Mo tey question yu bari na te nu muy demee noonu. question yi nag yi nu ci xam la ñuy tontu. léegi bu ñu la posé question boo xamul nag. yi nu ci xamul dañuy dellu jiwaat ca téere ya. léegi boo demee si téere yi fekk ko fa réponse bi. bu nu ko gisul ñu dem seeti borom xam-xam yi nu raw. ay co baax na ñu dem première question oustaz kii dafay laajte est-ce que tëj saison baax na. ku war a waajal koor di tëj saison. dégguma ma ne la léegi da ngay waajal ngay tëj. ah yow moom sa diine dafa xaw a métti xaaral laaj oustaz Iran Ndao oustaz Iran tëj saison c'est bon ou c'est pas bon. c'est bon. voilà kii moo am xam-xam nee na tëj saison c'est bon. waxu man newuma c'est bon de. Iran la wax. dama lay wax la oustaz boo wax. man déglu ma oustaz boobu. kii nit la. nit laa dara jotuma force dinaa ànd ak xale jigéen ji dem tëj saison. xanaa yow amoo doom bu jigéen. léegi su ma amee doom bu jigéen nag mais Iran ànd ak xale bu jigéen dem tëj saison dara nekku si. daganul. waaw léegi bu fekkee benn fan kese la. jamais mu dagan. oustaz Modou Fall yow tamit li Iran wax nga gis. yiwul daganul. waaw léegi bu fekkee yàggal da ngeen yàgg xanaa war na man dagan. mais Pape lu daganul daganul. léegi indil aay bu wax loolu ma xool. alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun. loolu mooy la. lu araam araam na. daal tëj saison baaxul. tëj saison daa xaraam. yow lan mooy tëj saison pour yow. saison mooy. koor gaa ngi ñëw. naa dajeeg sama coro. def naka sudul noonu parce que diiraawu koor gi du ma ko gis. ah oustaz Modou Fall noo dem xam loolu. Iran lan mooy tëj saison. koor gaa ngi ñëw ñu ne dañuy tëj saison bi. waaw loolu laa wax mooy la. maanaam dañuy tëj fomi ñu nekkoon ak caaxaani ba woor ba pare tëjee ko lu bon. lu bon comme lan. nuñ ko tëjee woon. man kay tëjuma tëjeewuma wax ma nu ñuy tëjee saison ma xool. njaalo. ak lan. fóonante. ak lan. def yaramu neen. ak lan. bokk lal. mbor ko yor sa jabar. am na si xale yu nga xam si ne dañu rabe kenn du leen laal. yoon mel ni ay kuti yu ndaw ak i golo yu ndaw. Iran mi xam na genre bi may wax. ñu delluwaat ci oustaz Modou Fall oustaz lan mooy yàq koor. liñ ci tere mooy. sa yegg sa soxna. d'accord. naan ta tay ko. ak lan. lekk ta tay ko. ak lan. di wax ak jigéen téléphone. ah oustaz wax ak jigéen kese day yàq koor. ba am ca plaisir am lu génn ci yow. su fekkee li nga génnee barewul nag. lum tuuti tuuti day yàq sa koor. ah oustaz affaire yi mujj naa métti de. lido. Ludo King nag. baaxul. ah kon ñaam koor barewul mais Ludo ak sa gel dara nekku si. baaxul. ah kon man léegi damay xëdd tëdd ba ndogu. est-ce que xam nga ne yonent bi nee na nawmu saa'imi ibadatun. loolu mooy lan. ki woor di nelaw sax day am tiyaaba. ah man de dama nelaw ba xarang. xarang bi ngay xarang ñu ngi la ciy bindal tiyaaba. oustaz Modou Fall kii dafay laaj nee na bi may takk jabar day xool salaamaaleykum ak maaleykum salaam gi ba pare loolu ci lislaam wax. critères yi ñuy tànnee jabar yooyu bokk ci. oustaz nag jabar forme bi avant ak arrière ak dagga bi am solo la ci. mais daggu léegi yii pap du naturel. ah man de su may takk ci loolu laay dépendre. boo ci dépendre da ngay def erreur de. man daal li ma la wax mooy balaa may takk jabar naa xool salaamaaleykum ak maaleykum salaam gi ba pare. waaw mais salaamaaleykum maaleykum salaam bokkul ci critères yi yonent bi wax yëpp. li ma critères yi ma xool. déglul ma wax la critères yi. mais boo ci boolul salaamaaleykum ak maaleykum salaam gi moom bëgguma. yooyu bokku ci. tunkixul mar'atu li arba. loolu mooy lan. yonent bi nee na ñeenti critères. mooy góor mën na cee takk jabar. yow laay déglu. li jamaaliha. loolu mooy lan. mooy ndaw si daa rafet. ak lan encore. sourire bi baax na. ak lan ak. kanamam delli na. bi xale yi ñaaw yi mer nañ la de. ñi ñaaw nañ ma baal mais. 21 décembre la ne ci lañ ko njëkk a violé. dof bi lu muy wax ni moom. 21 décembre. le 31 décembre violé nañ ko 2 fois. coupé ma kii ak gënam gu tooy gi. ñëw nañ 15 heures dellusiwaat 19 heures tëddee ko ñaari yoon. merci et à la prochaine.